président ASC Santhiaba président académie Santhiaba mais bon dañ fi ñëw nag en tant que doomu Médina defoon benn plateforme citoyenne ñun ñëpp ñëw en tant que simple citoyen de la Médina quoi. waaw bu loolu weesoo tam ñu gis leen ngeen def forte mobilisation 13 ASC. waaw ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye loolu yombul gis nañ fan yële tamit Paris. ñu koy kii ci borom ñaari tur yi mu ne di sol maillot boobu ngeen jug pour xeexle ko loolu. waaw mais c'est normal quoi parce que même bu dul woon Idrissa ku munti doon d'abord parce que affaire religion la xam nga ñun ñi am téere yëpp muy jullit muy catholique dafa am lu ñu gëm donc bu ñuy nootal kenn ku gëm dara il faut ñu jàppale ko loolu mooy première conviction bi deuxième bi nekk parce que ki ñuy nootal dafa nekk doomu Médina malgré que ñun xamuñu ko amuñu contact yu bëri donc li ñuy naan Médina boo ñëwee fekk doomu Médina buy xeex da ngay sot ba pare soog a laajte lan la donc il fallait ñu taxaw ko. troisième conviction bi li ñu si dugaloon mooy par rapport à pédagogie bi ñu ne nañ profité xam nga Médina gëj na am dara activité sportive depuis 2019 ñu ne nañ profité ñafel booy yi def ko benn sortie bu mag stade Iba Mar booy soutenir Gana aussi défulé wu un peu quoi loolu lañ dem jéem a def nii. ñu gën a solidaire sañu biir rek malgré que xam nga Idi lu munti doon waa Médine la donc même buñ ko xamee buñ ko xamul war nañ ci jàpp ñu ñëpp ñu jéem a solidaire sañu biir ñu ñëw feetu parce que nga gis booy rek ASC yëpp dajalandoo fooree rek dafa neex quoi xam nga dinañ jéem a gérer lépp lu ñu mun comme ça ñu ñëpp ñu am une bonne fête bonne ambiance foo ñibbi si jàmm Médina mooy gagné quoi. tamit boo leen demee naka ngeen mën a naka moo leen tuddee ko dañu jot benn information pour 5 minutes yéen ñëpp ngeen di tàgg. waaw dañu jéem a créer loolu comme que Idrissa Gana Gueye numéro 5 lay sol Sénégal bu ñu yeggee 5 minutes stade bi yëpp jugandoo ñu def benn standing ovation won ko ne vraiment li nga taxawee rafetal nañ ko te ñu ngi sa ginnaaw quoi voilà. di wax di rafetlu des fois initiative bi di wax ni comité de soutien bi dafa ñëw d'une manière spontanée pour jàppale Gana Gueye wan ko ne ko le peuple est derrière toi surtout la Médina fi mu sosoo di wax ni dañu bëggoon 5e minute su jotee rek ñëpp comme que moom numéro 5 lay sol équipe nationale ASC yëpp kii supporter yëpp tàcc ko ba 5e minute yi passé pour mu ne ko ni ko ni ngi sa ginnaaw doomu Médina nga ni ngi lay jàppale doomu Sénégal nga. mais est-ce que tamit lii ngeen ko organisé est-ce que yéen a ngi déggante ba xam tamit def na ci loxo. waaw avant nag dañoo ñëwoon d'une manière spontanée ak autorité médinoise yi ak ñi dëkk Médina ñu d'une manière spontanée ñoom ñu génnee seen ay jàppale ñu ko mais tey à la dernière minute gis nga ticket yu ma yor nii moom moo ñëw jox ñu ko dernière minute la ñu jàppale mais mieux vaut tard que jamais mais di ko rafetlu di ko nuyu au passage di ko wax ni jot nañu ticket yi. ak ci tamit président fédération bi Augustin Senghor ba xam xeex bii ngeen di def doomu Médina bi tamit def na ci doolam wala yëg na ko. waaw moom nag jotante wuñ directement mais jot nañu ay intermédiaire am jot nañ tamit ministre des sports Matar Ba yëg na ko jox nañu ay orientation parce que wax nañu ni affaire yi warul demee nii parce que Sénégal dafa nekk sursis te am na yoo xam ne bëgguñu ko prôné quoi ñun juste que dañuy wane ni Idrissa Gana Gueye xeex bi nga nekk wéetoo ci ñun loolu rek la ñuy prôné moo tax defuñu banderole defuñu yenn affaire yoo xam ne am na message. moo tax quoi pour préserver tamit moom tamit conscience am ñu xam ne am na lu fi amoon juste que pour mën ko suñu soutien. parce que affaire bi xam nga comme que léppay ñëpp la dañoo bëgg suñu paree ak les médias médinois ñi fi nekk ñu toog waxtaan xool ban orientation la ñuy jox affaire bi parce que mën na bañ a yem sax si volet sport bi dem si volet santé dem si éducation ak leneen parce que ku xool mbooloo bi toog tey di nga si gis ku nekk di nga am ñoo xam ne peut-être am nañ fu ñu fooree ñu jël exploiter loolu pour mu nekk njëriñ ci Médina du bañ a yem si sport rek wala si social kese quoi. xam nga tey ji Médina moom dañoo nekk dëkk buy sot parce que yéen tey ñëw ngeen d'une manière spontanée dak Médina ñëw jàpp ci te pourtant dañu leen woo rek informer leen ngeen xam ne lii nii c'est une cause noble ngeen ñëw jàpp ci noonu lañ defee informer bouche à bouche bouche à oreille ba pare ak ASC Médina yi ñu dem ba si ñoom expliquer leen concept bi ñoom tamit ñu nangul ñu ko moo tax soo gisee banderole bi si ginnaaw sax y a tous les ASC de la Médina di leen wax nañ ne Médina daal dëkku sot la te du ñu seetaanati ñuy tuutal suñu doom wala suñu doom nekk si benn affaire te duñ ko jàppale affaire yi début day metti organisation yow xam nga nu muy demee xel day fatu mais comme yi ngeen wax nii bés bu ñu waree def bilan dinañ toog waxtaan ku nekk wax li manqué li ñu war a yokk li ñu war a rectifier au fur et à mesure ñu yokk ñu rectifier ko. xam nga comme li ñu koy faral di waxee rek doomu Médina fexeel ba bul ko laal boo ko laalee rek laal nga waa Médina yëpp te defe naa gars yi dañoo touché Médina yëpp mbir mi maanaam lii lu gars yi yàggoon bëgg day waree ne Médina ñoo bokk ndey ak baay
parce que nawetaan affaire de 3 mois rek la bu weesoo gis ngeen fii doo fi xàmmee waa Kusum doo xàmmee waa Déggo Ngaraafa keneen ak keneen ba ci waa Xandaaloo ngi nii sax gaare wala yooyu dañuy wane ni rek maanaam Médina benn la kenn mënu ko xar ñaar bu ñu politique jaxase bu ñu sport jaxase bu ñu dara parce que ñu ñoo bokk ndey ak baay Idrissa Gana Gueye nag dafa dem suñu doom doon suñu rak te maanaam tey li ko dal bu réer Médina yëpp taxaw ne carrément ñoo ngi koy naqarlu moo tax tey ñu fas yéene kat woo waa Médina yëpp ànd ak dak Médina ànd ak ñëpp dem ba stade maanaam pour wan ko ñun suñu soutien wan ko ni carrément le peuple Médina est derrière son fils. Idrissa Gana Gueye moom zone bi xeex bi ngeen koy xeexal tamit est-ce que def na ci dooleem. waaw macha allah parce que léegi rek am na ñu mu yabal nii ba jox ñu xaalis jox ñu ay ticket léegi pour mu jëw soutenir ci mouvement bi ñoo ngi ko ci sant di ko ci gërëm wax dëgg fa neex yàlla parce que boo xoolee jox nit t-shirt jox nit mu lekk jox ko mu kii kat c'est pas facile tey tamit di si remercier waale ku ci mel ni Bamba Fall di remercier waale ku ci mel ni Cheikh Ba di remercier waale ku ci mel ni Seydou Gueye ñoom Ousmane Kanté Nabou Ndour ak maanaam dama naan Médina yëpp ku ci nekk indi nga ci sa moyen ñëw taxaw pour jàpp ci mention spéciale à toute la Médina noonu lañ ko doxalee dem Kusum xool ñu fa gën a influent dem Ngaraaf dem Dames ba Ndiathiar xool ñi nga xamante ne leer na ni boo leen touché rek touché nga quartier bi loolu lañ def moo tax ku ci nekk instant bi am nga benn car boo xamante ne ASC diw moo ko moom xam nga affaire bi boo leen xoolee xeex bi dafa ñëw de manière spontanée ñun xeex bi bañ say dugg sax laa lay wax nii yàlla bu ñu tim instant bi naqaru xol ñu jàkkoon parce que gis nañu injustice dañu tegoon Idrissa Gana Gueye injustice boobu taxoon nag mu am ay quelques doomu Médina yu fi jëpp ñoom ñoom Ablaye Mbaye di leen remercier gars yi ñëw de manière spontanée ñoom Mame Matar Gueye Jamra ñëw tey ñoom commencement gars yi ñoo doon génne seen xaalis point de presse bi ngeen ñëwoon gars yi ñoo génne seen xaalis financé ko gars yi ne woon nag après loolu Idrissa Gana Gueye bi dellu si nañu ñëw ñun ñu dem accueillir ko aéroport par nag jour dimanche passé gis ngeen lu xewoon ci dëkk bi ak xale yi xalif général Mouride yi yegg si ñu ne non loolu dafa rafetul ñuy ñëw dem di tëgg ak di fecc dañu bàyyi ba jour match bi nga xamante ne buy Sénégal di football ñu dem à la 5e minute ñu fexe stade bi yëpp am benn standing ovation maanaam stade bi yëpp jug pendant 1 minute tàcc Idrissa Gana Gueye Sénégal ak l'opinion internationale mën a xam ne kat le peuple sénégalais est derrière son fils. ni ñu ko doon waxee rek muy bu tab jamonoy terrain jaraaf ak jamonoy sport ak jamonoy lépp maanaam Médina maanaam dañu noyau bi du warul yam si Buuba Massamba Mademba déedéet jamono ji xawal lu fi xaw léegi instant bi dafa neex da ngay gis ne ni instant bi da ngay fàtte politique da ngay fàtte affaire de ay derby Ngaraaf Dames da ngay fàtte lu bëri maanaam ñun lii la ñu soxla ci Médina asiko yi tëx ñu kaf ree foo boo laalee benn doomu Médina nga laal ñëpp tey mu ngi nii man Buuba suñ demee ba taxaw ma naan maa ngi remercier monsieur le maire Bamba Fall ça dit quelque chose tey yéen da ngeen filmé xool am na nu mu daan demee suñ demee ñoo ngi remercier ku ci mel ni Cheikh Ba wala Seydou Gueye tey parce que am na ñun duñu daan def naan non duñu dugg ci politique wala mais instant Médina moo soxla Médina bu soxla xoolutuñu ndax kii Bamba Fall la faral wala Cheikh Ba wala Seydou Gueye instant bi ñun casquette Médina boobu loolu la ñuy woowaa Médina stage bi romb na sax fuñ ko yaakaare woon parce que tey lan moo taxoon lan lañ ci doon sàkku maanaam pour xamal leen ko Idrissa Gana Gueye dafa am ay mbokk loolu maanaam ñoom xooxatal imagine toi grand nga ñëw si wàllu boppam Idrissa Gana Gueye saagul kenn tooñul kenn am na droit mu ne man soluma mais ku ci mel ni Valérie Pécresse doon jéem a xëccoo présidence su France bi passé Emmanuel Macron di bind di tontu Macky Sall tey loolu ça dit quelque chose quoi léegi bañ jógee ñu ne non affaire bi dootul foo de affaire d'état la pour xamal ñoom français yi le Sénégal ne va plus se laisser faire Sénégal bi ngeen doon wax ñu nekkoon ay benn wii loolu dafa jeex Sénégal ku ko laal léegi ci saa si à la minute qui suit Sénégalais yi dañ lay répondre te ñoom xam nañ ko ba leen est-ce que gisu leen dellu nañu gannaaw coow li buñ ci bàyyi Idrissa Gana Gueye mu wét dañ koy faagaagal te loolu nag moo tax gars yi ñu ne la weesu Idrissa Gana Gueye xëy na moo démarré dootuñu nangu ku laal doomu Sénégal maanaam malhonnêteté mënul weesu loolu grand qu'on se dise la vérité parce que ñoom dañuy victimiser wu chaque jour boo waxee ñu naan la minorité xaw ma l'entourage non bu la neexee ñoom dund leen da ngeen bëgg a dund yéen a xam mais au moins nangu loolu nit ki moom tamit liberté moom saagu la waxu la dara dafa ñëw ne la carrément man sama wàllu bopp kat waxu la ko sax ba léegi Idrissa dafa ñëw ne la bañ a sax sol mais bu doon benn bu mii dana ñëw ne la soluma coow li na gur mais koo xamante ne premier bi dama ne dama feebar dama am problème bu biir beneen bi bu dul woon entraîneur du Paris Saint-Germain kenn doo xam sax Idrissa Gana Gueye solu ko mais pour te dire dañ doon làmbatu Cavani ba ñuy jamono bi ñu nekk Brassard Cavani bëggoon nañ ko solo mu bañ Falcao mu bañ Black Lives Matter bi nga daan gis des fois da ngay gis noir yi sukk def nii mais tey tubaab taxaw ne du ko def
bugg soo ci kenn ku ci wax mais ki nga xam ne moom saagul waxul deful ngeen ne ko non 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 di nga sol lan ñu naan fédération d'éthique bu France na sol na Idrissa Gana Gueye sol maillot photo wu pour non humiliation dañu dul nangu kuy laal doomu Sénégal ba koy humilier. non loolu moom bi ñuy njëkk a wax d'abord li nga wax ci Idrissa Gana Gueye du jàppale ko mais jàppale suñu bopp la ndax moom rëcc na ba pare ndax moom bañ na ñi bañagul kay ñooñ jaaxal moo tax ñu ànd ci nii di ko xeexle li nga xam ne ni moom lay xeex ndax ku dégg loolu moom wax dëgg yàlla defe naa ni boo si ñëwul tamit war nga mën a yabal sa doom mu ñëw si ngir ëllëg ndax ñun ñi nga xam ne ñooy mag rëcc nañu mais li ñuy xeex ni du pour ñun pour suñu ay doom la ndax ku xool Sénégal nu muy demee ni buñ ci jógul ci lii non dina ëpp loxo lool te balaa loolu diñ ci fekk nag liñ naan jóg ci ba muy teel ñun ci noonu la ñu toll quoi lu jëm ci match Sénégal bi nag mooy li nga ci wax ñaan yàlla rek dem defee nañ ko daan defee rek ñaan Idrissa Gana Gueye tey mu dem dugal comme ça li mu gën a bëgg sax gëm ko mun a waxtaanee mu gën a mun a jàll quoi. appel bi ñuy lancé rek mooy li wax àndandoo doon benn bi ndax defe naa lu kenn di xeex fukk moo ko dàq donc buñ nee 13 ASC yi dama ciy profité waxaale ci sama ASC muy ASC Xandaal de Rebeuss bi nga xam ne moom laa bokk donc ASC yu mel noonu bu ñu déggee lu mel nii la preuve minimum ñaari car am nañu minimum ñaari car yoo xam ne dina jóge ci xandaalu ñëw pour dem kon li ñuy woote rek mooy mobilisation bi ñëpp ñëwandoo bu lii weesoo sax ñu taxawaat di xeex ci loolu ndax waruñu ko def tey rek match bi jeex rek ñu taxaw ci loolu ndax lii buñ ko xeexul léegi dina doon loo xam ne ëllëg dina ñëpp loxo